La ilaha illallah. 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 ay ca mburit ay ca mburit ay ca mburit Touba ca kanam dekkalaat na ndamal mburit yooyee nga xam ne ñu àndoon ak jàmbaarul islam ja Cheikh Mamadou Moustapha bi Cheikh Mamadou Moustapha ñëwee war a liggéey jumaa ji ñu ne ko faw nga gas raay 55 kilomètres mu gasee ko njaareem ba Touba loolu moo indi raay bi fii boobaak léegi nag juróom-ñeent fukki at la ak benn mbokk yi képp ku doon xalaat naan bu ma fekke woon gasum raay ba tey ñu ngi nii di gasal tuwa yi yoon mbokk yi képp ku naan bu ma fekke woon xare baral tey ñu ngi nii di ngas moom nga xam ne mën nañ koo méngaleeg ngas moomu nga xam ne nii moom la Cheikh Mamadou Moustapha santane woon te junniy mburit ak juróomi téeméer gas ko ci ñaari at ak ñeenti at tey Touba ca kanam loolu la dellu si mbokk yi njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall a ngi nii Touba ca kanam a ngi nii ñëpp a ngi nii ngir lan ñu fas yéene liggéey Touba ba benn ndox dootul des ci mbedd yi mbokk yi kat saar waa ngi nii kuy jàng saar waa ngi nii kuy tari saar waa ngi nii yitte ji nga xam ne moom la Serigne Mountakha di wax fu mu toll mbokk yi yitte la yëf yi yitte rek la. yitte rek la yitte man yéemalu ma ko daal te yitte rek la. yitte ji nag ma gis ci yéen moom wax dëgg yàlla yitte ko mu tërees. bi ñu tàmbalee gas ak léegi lu toll ci kilomètre ak lu topp mbokk yi gas nañ ko diggante Tokor ba station Darou Khoudoss ba tàmbali nañoo teg ci ci diir bu gàtt nag xam ngeen ne lii mooy Pastef mbokk yi la ñu waxoon rek liggéey bi mbokk yi yaatu na de rëy na de dina yàgg dana métti waaye nag dina sotti Touba ca kanam jërëjëf Serigne Touba jërëjëfati waa kër Mame Cheikh Ibrahima Fall ay ca mburit. La ilaha illallah. La ilaha illallah.